salaamaaleykum les amis internautes de la banlieue active. tey ñu ñëwoon fii ci Malika ci daral bu Malika bëggoon leen xoolal xar yi fi am ak prix yi fi jot a am ngeen àndoon ci ak seen animatrice seen xarit Ndaya ñu ñëwoon xoolal leen ba xam yan prix moo fi jot a am ak fu prix ak fu njëg yi toll ci xar yi. ok ñu ànd ak suñu caméraman Thioune ñu dem xool lan moo fi am. maa ngi tëdd sëñ Saliou Xolu waaw nekk ci les membres fondateurs du Daral bokk ci nekk président des jeunes waaw nekk fii rek ak samay rak sumay gars yëpp daal vraiment ñuy jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. léegi xar yi moom fan la toll ñëw na wala ñëwagul. waaw macha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax rek waaw parce que xar yaa ngi ñëw vraiment ñoo ngi génn am na ñuy woote ñoo ngi ci yoon bi di ñëw ñoom ñëpp. xale yi nga xam tamit ñoom ñoo dëkk Malika vraiment ñoo ngi góorgóorlu ñoo nekk nii yëpp indi seen i xar di génne te moment bi li ñu gën a sonal ba xale yi mënaguñoo génn mooy xont bi moo métti surtout rawatina bu ñu ñëwee si daral bi fii nii nga war a consommer say xar si problème mu xont bi moo tax moment bi ñu xaw a dal tuuti mais macha allah ñoo ngi ñëw bu baax a baax. sëñ Xolu ñuy kontaan ci yow ñu lay laaj naka ngeen demee seen diggante ak taxi leen maire yi di jox ba sonoo leen. waaw mais taxi yi macha allah am na solo ñoo ngi siy jëngu ak lu moo mën na métti comme ñu ngi si dugal seen loxo di ñuy jàppale rek du ne si sant bu baax di leen gërëm parce que aussi tamit ñoo ñuy bàyyi xel ñu ngi fi ñëw chaque jour problème de sécurité bi ñoo ngi si jàppale li ñu war a dimbalee si lu bëri daal ñoom lu ñu xam lu ne war nañu see jàppale rek ñoo ngi ciy jàppale mais aussi nañ gën a yokk te ñu gën a bàyyi xel di gën a ñëw daal mais vraiment tamit nit moom bu la defalee benn point sax gërëm ko si benn point bi mu la defal te vraiment tamit loolu yëpp ñoo koy gis ñoo ngi ñëw di ñu nemmeeku daal waaw. kon su ma la déggee daal seen xel a ngi dal client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. waaw macha allah bu dee dëgg rek mu neex yàlla. client yaa ngi ñëw vraiment ñoo ngi jënd gis ngeen ñii si ginnaaw yëpp gars yi commencé ñëw di jënd di dem mais tamit comme léegi moment bi boo xoolee ba xool tamit insécurité bi dafa bëri moo tax ñu bëri souvent pour ñu teel a ñëw di jënd ay xar day xaw a doon problème surtout tamit loolu tamit il faut gars yi gën ñu see jàppale problème sécurité bi surtout si kër yi moo tax ñu bëri ñuy bàyyi ba dernier moment ñu soog a ñëw jënd mais am nañ yaakaar ne incha allah dara bi dina fees te dina jënd dina jënd daal mais moment bi daal xel mi ngi daal bu baax a baax a baax. alhamdulilah comme xel mi ngi daal moment bi léegi ñu essayé waxtaan ak yéen ci prix yi fi jot a am. est-ce que ku ci mel ni sama caméraman Thioune su fi ñëwoon yor benn prix bi est-ce que dina fi mën a xam. waaw ça dépend si prix yi muy génne parce que nit ku ci nekk tamit yow yaay xam fi àdduna toll pour nga ànd ak moom si doxin boobu man chaque jour mooy li may wax dama naan nit ki yor 80 000 wala mu yor 75 000 bu ñëwee na comprendre ni xontu cher na ngooñ mi nga gis ni cher na saako 5 000 5 500 nombre bi fi xar yi def métti na mais boo bëggee ñëw yor 80 000 wala 75 000 ñëw si xar muy jar 140 000 nga koy waxaale vraiment tamit day lay wóor ni lii mënta nekk da lay wóor ni lii mënta nekk te mënta dem mais prix bu nit am boo ñëwee boo ko tegee ci yoon di nga am xar tamit gars yi vraiment tamit dinañ si teg loxo pour. gon ko yarnge ala caɗeele kono saɗa mbeɗa jogui caɗeele client eɓe kam ngala ayi yimɓe ɓe jaando kono ala soodoɓe mbeɗa min jiɗi daral ngal kono noon daral ngal e ngal heewi caɗeele batte jeeygu ala kono kam ndiyam nini ene yaaji ene waɗi sécurité ari kono noon ene manque kam jeeygu kam ala rippage on tiiɗi rippage o min jottoɗo ko min cooda rippage ha baali keddo seeɗa de rippage tuusa ara taw hanti min gayni baali ɗum noon kam ala ko feewi hen moƴƴi rippage o so min jottima tan rippage ara min kumiso jamnude min gona yeyde ko rippage arata tawa baali gasi ɗum noon ko caɗele min coodat ɗo sac ko ujunnaji 200 11 000 eyyi kono joni so sac tuus o joni ko 150 sinno on arani kam ɓuuri won normal kari min gaddi ɗo 200 e sappo njëg yi de wax dëgg yàlla baax na loo am daal mun nga am xar ça dépend ci bëgg-bëggu nit ki rek am na ñu jógee Ferla am na ñu jógee ba Tareji am na ñu jógee ba Wuro Sogi
yëpp ñu ngi fi daal waaw surtout département Podor ñoo ci ëpp quoi waaw. liñ fi gis kon mën na dalal suñu xel ni xar yi dina mat ren. am na yeneen yu war a ñëw sax am na yeneen yu war a ñëw incha allah rabbi waaw. léegi problème mu sécurité fii mbaa moo leen fi benn problème. waaw am nañu sécurité am na ñu fi jot nekk quoi am nañu fii ci mbaar bi ay sécurité lañu waaw. kadi courant bi kay alhamdulilah sawa ndox am na waaw. fii daal jafe-jafe daal affaire bi dafa sedd te li ñuy jënd ripaas yi ak ngooñ yi dafa sedd. waaw balaa état bi lu muy war a dimbali ñi dafa fekk xar yi commencé na jeex wala amatul solo du gaaw ñëw quoi. waaw ñu ngi wax état daal mu gën a góorgóor ci nit yi rek ñoo xam ne nit yi ñoo leen foofu bàyyi quoi ñu jàppale nit yu baax ci li ñuy def ndax yi tamit affaire bu métti la dundal ko yombul nekk ak moom yombul fii tamit guddi doo nelaw ndax boo nelawee rek comme ñu sant jàll yi ak yooyu ñu ngi fii waaw mais nag yëpp sant yàlla daal yëpp daal ñu ngi sant yàlla kat ñu ngi delloo lépp ci yàlla mais affaire bi daal wax dëgg yàlla yombul neexul. gis nga lu ñu nekkee bu ngelaw ñëwee day métti bu taw ñëwee xam nga rek dund bi tamit fii gis nga da ngay wër ci li ngay jënd sax da nga koy wëri dara amu fi daanaka mais nag lépp sant yàlla xar yi tamit loo am mun nga am xar waaw. dina am kay kon nag wóorul nag waaw dégg naa moom xar yi bariwul moom. am na yeneen yu war a ñëwaat wala. am na ñu war a ñëw kan nag wóorul nag ça va xam nga ren tawul bu baax moo tax ñi bari. mu ngi xar yi sàmm mun nañu bëri kon nag wóorul daal soo amee xaalis nga ñëw jënd teel jënd moo gën a wóor daal. boo amee xaalis nga ñëw teel a jënd moo gën a wóor. ñu ngi sant yàlla comme liñ ci jot a gis moom am nañ ci yaakaar waaw bon ndànk-ndànk rek parce que mbir mi moom liñ ci bëgg daal moom ñu ngi koy def ñu xaar ba xam ndax seer na wala seerul waaw man moom amaguma xar waaw ku ma jox laay wut. ministre bi li mu ñu wax dégg nañ ko gëm nañ ko kon ñun ay sénégalais lañ moom mooy sunu kilifa lu mu wax tamit moom nag lañ mën a dégg donc confiance boobu ñu am ci moom nag ba fal ko mu nekk ministre mu wax ñu li nga xamante ne lañ wax nañu ko daaw macha allah gis nañ ko ren tamit noonu la ñu am yaakaar ci moom yàlla nañ ko yàlla def rek ñu fekkee ko ñun ñëpp. waaw fii moom prix yi moom déjà am na fi 150 000 250 000 am na fi ba ay xaru 450 000 ba 500 000 am na fi tamit xar yoo xam ne nii ay 125 000 am na fi 100 000 am na fi ba 90 000 am na fi yooyu yëpp am nañ fi ay xar moom mooy comme li ma la wax rek parce que xar boo fi bëgg daal boo ñëwee bu raisonnable ak prix yi nga am mën nañoo ñëw parce que tamit vraiment ñi indi xar yi sóoraale nañ ñëw di doole yi ak ñëpp parce que du benn catégorie xar yu mag nañ indi rek di ko proposer tànn nañ ay xar yu sew tànn nañ ay xar yu yam tànn nañ xar yoo xam ne ni tamit ku nekk ak sa bëgg-bëgg parce que am na ñoo xam ne ni tey boo leen proposé woon xaru 250 000 ñu la nooma du ma jënd loolu xeeb naa ko am na ñuy jënd xaru 1 million parce que amaana tey ñuy jënd xaru 1 million xeeb nañ kiy jënd xaru 250 000 kiy jënd xaru 250 000 am na koo xam mi ngi am 150 000 bëgg xar kon tamit doole moo yemul te yàlla moo bind te tolloolewul kon tamit nit ñi il faut ñuy limiter seen bëgg-bëgg xool ku nekk li nga tolloo nga def ko daal sérieusement waaw loolu laa gis. waaw comme ni ngeen ko déggee doole yemul te yàlla bi mu bindee tolloolewul kon mën nañ dalal suñu xel daal ni xar dina mat ren. non macha allah bu dee dëgg rek moo neex man am naa si yaakaar parce que tamit li ma gën a neex si daralu Malika bi mooy jeune Malika yi du ñëw volonté wu à 100% du ñëw volonté wu bu baax parce que bu njëkk Malika du ñu amoon problème parce que man mënu mën a concevoir bu njëkk bu ñu war a jënd xar dañuy dem ay seeraas uti xar yàlla dem ba ma ñu daral bi jeune Malika yi volonté wuñ gis nga ku mel ni booy yi toog nii yëpp ay jeune Malika nañ ñëw nañ si daral bi léegi certes déjà ñoom bu ñuy ñëwee ñoom ñëpp a si jàpp ku mel ni Idi Diagne ñoom tay si nga ñoom Idi Mee ñoom Atoumane vraiment ak gars yëpp ñoo si jàpp indi ay xar Idi keroog loolu laa koy wax mun ma Zal su may noté damay noté ba xaru 75 000 lu mu tuuti dinaa xam ne moo ko jëndee si àll bi ak lu ma koy xonte parce que am na koo xam ni amaana yor na 70 000 bëgg a jënd xar te mënu ko am te kooku il faut mu sóoraale ko si xar mais tamit jaaykatu xar yi nañ sóor ni xar bu war a jar 100 000 nañ ko jaayee 100 000 mais xar bu war a jar 100 000 mënoo ko augmenter ba 175 000 da nga koy jaay da ngay sonal ki nga koy jaay nañ jàppalante ñu ñëpp rek yàlla defal ñu jàmm quoi. waaw xam nga xar yi nii par exemple lu ñu lekk par jour day ëpp ay 50 000 wala 40 et quelques mille par jour ndax foog ngay sotti suba ci ngooñ ci ngooñ bi foog ngay sotti ay ñetti saak ripaas wala ñaar waaw.
léegi papa seer gi alimentation xar yi comme seer bi mu seer seen dundin fii mbaa du feeñ ci prix xar bi. seulement du feeñ fii am na ñoo xam ne dañuy jaay xar yi sax ndax ñàkk pexe ndax lu ñu dépassé ci xar yi day dem ba doublé ci par exemple que fere bi day ëpp luñ ci am bu doon kat yi day am rek day fekk suñu dund yëpp changé na xar yi moo amul dara vraiment ñàkk pexe ci loolu la ñu xam ci loolu la ñuy fekk suñu maam yi ci loolu la ñu dund mais bu doon am na ay changement rek day fekk suñu kër yi tamit naax na def na comme kër yi yëpp lu ñu war a def mais nag ki ñi gis nga doo tal jàng doo tal lépp ci àll ngay nekk ci ngay xëy yaa ngi jàng jaan yi yaa ngi jàngte ak lu ne xale yi te àll bi léegi tamit amatul sécurité 100% waaw. waaw dernier mot bi si wax moom mooy leen rek nañu gars yi gën a jàppale nañu gars yi gën a bàyyi xel rawatina surtout période bi ñu toll aliment bétail bi nañu si gën a dimbali pour mu teel a ñëw nañu gën a jàppale si moyen bu ñu mën a am pour ñu gën ko def pour dara bi gën a ñëw parce que moment bi mënoo génn dem si boutique bële war a jënd ji saako aliment ak 14000 et quelque wala nga jëndee ko la neen après day métti si éleveurs yi kon aliment bétail bi nga xam ne éleveurs yi ñoo ko moom ñu leen koy jaayee prix boo xam prix bu raisonnable la bu ñu ko dimbalee rek dinañu gën a yokk ñun xéewal te dinañu gën a yokk jàppale daal loolu daal dañu gën a ñaan kontaan bu baax a baax a baax a baax. waaw comme niñ leen ko waxee woon ñu àndoon ak ngeen àndoon ak seen animatrice Ndeya mu ñëwaloon leen fii ci daral bu Malika xoolal leen xar yi ak njëg yi fi jot a am dafa mel ni liñ fi jot a dégg nag dal na xel am na yeneen xar yu war a ñëw incha allah kon ñu xaar ko. comme ñoom niñ ko waxee ñoom ñi fi nekk nii comme niñ ko waxee dund bi seer na ripaas seer na lépp a fi seer gis nga fii ni mu mel pour nga génn dem wuti loo lekk sax problème lay doon ci ñoom ak sedd bi fi nekk aussi ñuy wax état bi mu jàppale leen bu baax. ngeen dinañ ànd ak yéen tamit ci yeneen émission dinañ dugg ak yéen ci jaaykatu tissu yi ci tailleur yi ci salon yi ci ñiy def make-up sax duñ leen bàyyi ngeen xaar ñu fu nekk incha allah. ngeen àndoon ci ak Banlieue Actu, la scène des surprises et des grands événements. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.